asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Wassare Société gannaaw bañ leen nuyoo di leen ziar di leen jaajëfal yi ngi safoo di seetaan Wassare Société à chaque fois comme ni ñu koy defee saa su nekk bu dara amee dañuy def li nga xam ne nag mooy déplacement dem ba fi nga xam ne nag foofu la mbir mi xewee pour ñu mën a indil ay leeral ba tax na nag tey ñu ngi fi nga xam ne nag mooy cité Baraka gis ngeen nag ñëwoon nañ fi gannaaw naqar artiste bi nga xam ne nag dafa daal di wàccoon seen kaw muy génn ak àdduna ki nga xam ne nag mooy Cheikhouna Thiaw mais tey ji nag dafa amaat beneen tiis boo xam ne nag dafa daal di wàcc seen kaw li ngi ni démb booru 15h à 16h ñaari xale yi nga xam ne nag xale yi ñoom seen at mu ngi toll ci 3 ans ak keneen ki nag atam tamit mu ngi toll ci 2 ans keneen ki di wuyoo ci turu Moussa Diallo keneen ki aussi di wuyoo ci turu Assane Ba ñoom ñaar nag nekkoon ay xale doon fo comme niñ ko waxee que ne ñoom ñaar daan nañoo fréquenté fi nga xam ne nag fii lañ ñàkkee seen bakkan muy ci parking bi nga xam ne nag oto bi ñu dugg fii la nekkoon booru 15 heures nag la mbir mi xew ñoom ñaar nag ci lañu famille bi toog ba gisatuñu leen ci loolu nag ñu leen di wër kenn ci ay seen ay jegeñaale ci la daal di xoolee li nga xam ne nag mooy oto bi daal di fekk ñaari xale yi seen ci biir ñoom nag ñu daal di sonn lool ndax oto bi nag dafa fermé wu te ñoom xëy na nag bi ñu fa nekkee ak tàngoor bi ak li nga xam ne nag moom mooy manque d'oxygène moo tax nag xale yi ñoom nag mujjeewu ñu daal di ñoom nag ñu daal di mujjee succombé ci li nga xam ne nag moom moo di manque d'oxygène ak li nga xam ne mooy étouffement bi nga xam ne nag daal nañ ko def ci biir oto bi ba tax na nag mbokk yi ñëw seet ñi nga xam ne nag ñu ngi seen ay jegeñaale ñu wax ñu exactement mbir mi naka la demee ak ñaari xale yooyu noonu ñoom nan lañ def ba daal di dugg ci oto bi ci ban heure tamit lañu dugg ci oto bi ak ban heure lañ leen daal di gis ci loolu nag mbokk yi ñuy jaare bu baax a baax ñi nga xam ne nag ñoom ñooy famille yi ndax lañu nga xam ne mooy ñàkk sa doom dafa daal di métti surtout ay doom yoo xam ne nekk ay xale yu góor lañ lay masaw bu baax a baax ci tiis bi nga xam ne nag moom moo la dal ginnaaw barki démb ngeen am ci benn ndaw bi nga xam ne nag moom ngeen ñàkk ci quartier bi démb tam mu am ñaari gune yi nga xam ne nag dañoo jot a dugg ci biir oto di fo yàlla dogal ni mënuñu tijji oto yi pour génn ñu daal di faatu ndax mën nga ñëw tuuti ci li nga xam ne nag moom moo fi jotoon xew ba parents yi ñëw li ñëwee ci yow luñ la jot a expliqué. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax ni wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waaw ndogal def ñu dal rek xam nga yàlla moom fu mu nammee mbiram foofu la koy yóbbu waaw fu mu nammee mbiram foofu rek la koy yóbbu xale yi suñuy sët la kenn ki sax yaayam mooy sama sët kenn ki yaayam mooy sama sët waaw këlitam sama doom la waaye yàlla suñu borom moo xam ay mbiram te fu ko neex la koy yóbbu xale yi dañoo toog ba añ ba ay 2 heures dañoo añ ba pare yaay yi xam naa ñu nekk tëdd di nelaw wala ñoom lu ñuy waxtaan xale yi dem nu ñu tàmm foowee rek foofu dañ faa tàmm foofu moo tax xale yëpp fay dem dañ faa tàmm foofu ñu fekk oto bi gaare ñu ubbi ko dugg si biir ñu tëj ko nag mënatuñ koo tijji waaw te vitre yi dafa yéeg ñu nekk foofu ba yàlla def lu gën ñoom buñ leen di jëlee foofu daa fekk yàlla def na lu gën ba pare waaw. ay góor lañ wala ah ñaari xale yu góor ay góor lañ kenn ki sax njulli la kenn ki foofu noonu garage mécanicien la wala oto bi lañ du garage mécanicien parking la du garage mécanicien parking la dañuy ñëw indi bu liggéey rek bu guddee ñu indi oto yi gaare foofu waaw. xale yi boo xaymaa seeni ay at ci ñaata la war a toll. ñoom def na kenn ki 3 ans manqué na kenn ki am na 3 ans. waaw kenn ki am na 3 ans. waaw parce que ñoom ñëpp man maa leen di ñàkk man bàjjan gox laa maa leen di yóbbu ñu ñàkk ji wax dëgg yàlla du sàggante seen yaay. ko yàlla moo dogal waaye seen yaay sàgganul. kële foo ko fekk day boot doom bi dama koy xas sax ma ne ko paa bi ngay boot dana la dajji ma tàpp ko daan ko bu rey sama doom bi waaw. keneen ki yaay jaa ngi jàpp ci loxo rek suy dem day jàpp ci loxo bi suy ñibbi si day jàpp ci loxo bi même bu mu njëkkee njulli man mosuma gis jigéen bu nekk selbe toujours loolu laa koy tooñee xam naa yàlla ñëw na daal yàlla ñëw na yàlla na ko yàlla yemale fii. ndax xam ngeen exactement xale yi ci ban heure bi lañ dugg ci oto yi. ay 2 heures yooyu rek xam naa ay 2 heures. ban heure lañ leen gis. 2 heures kii 5 heures lañ leen gis. 5 heures su ngoon. kan moo njëkk a gis xale yi. waaw xam na seen maam parce que man dama toog fii man yéexuma ko dama ko yéex a yéeg sax parce que man du mënuma dox. dama dox bëriwul fii may lal basang su ma wàccee 3 heures. damay lal basang bi suuf xale yëpp fii lañ may fekk. waaye damay toog fii ba guddi ba ma julli timis wala yenn saa yi ba ñu julli gee ma door a yéegaat. léegi maa ngi tëddoon di nelaw
ma dégg kii yoo xale yi dee nañ déedéet deewuñu xale yi dee nañ ma ne xale yat kenn ki am ku taxaw fii mu ne ma sa sët bi ma ne ko sama sët ban mu ni Rama doomam bokk na ci ak doomu Marema Wuri waaw bi ñu demee chef de quartier topp nañu ñu ngi koy sant di ko gërëm sant yal na yàlla guddal fan yi wéral cër yi ku ñu njëkkoon def wax ku remplacé woon chef de quartier bi mu nelawee kooku lépp la ñu jóg moom itam day jóg affaire police daf ñuy jàppale kooku itam yal na yàlla guddal fanam guddal cëram ñu ngi ñaan yàlla daal yàlla yemaleel ñu fii yàlla suñu borom tabaaraka wa taala ñu ngi koy dagaat yal nañu yemaleel fii parce que lii balaa la rek buy dem kenn xamul fu muy dal te yow ëllëg sa morom kenn xamul fu muy dal kon nag yal nañ ko yàlla remañ yemaleel fii di leen sant di leen jaajëfal. yow xale yëpp say xarit lañu ndax. waaw démb bi ma fi ñëwee sax dama fekk ay groupe xale. waaw tey tam ñu ngi nii fi. waaw ñu am ay xale yi la. waaw daal di dar. waaw tey jii nii lan nga mën a yëg ci ñoom seen bit xale yi nga xam ne chaque fois fi lañ lay fekk tey ñoom tey bu ñëw man kenn si ñoom ku ma ñàkk rek ñàkk naa lu bëri man maa leen ñàkk seen yaay ñàkku leen man maa leen ñàkk su fu ma toog xale yi dañuy ñëw gis nga damay root lii ba mu fees def ci glace ba mu fees xale yi ku ñëw naan maam damay naan ma jox la nga naan nga dem su ma giddee ñuy dugg si mbalit mi ma ni ba jóge leen foofu sol leen daal suñu footballee ma ni bu leen dem fa sori xam nga rek maam ak ay sëtam waaw maam ak ay sëtam baraak ba mu daj baraak sama baraak la ku dëkk si dëkk 40 ans xam naa dëkk bi bu baax ñàkk bi man maa ñàkk kenn ñàkkul seen yaay ñàkkul seen baay ñàkkul man mii maa ñàkk samay sët waaye nag ay xale lañu yal na yàlla may seen yaay xolu muñ may seeni papa xolu muñ yàlla moom lu muy def loolu moo gën lu yàlla def rek loolu moo gën waaw. d'accord en tant que bàjjan waaye en tant que maam aussi tey ñàkk ni mu méttee boo ñàkkee kenn sax day métti waxuma laa nag nga ñàkk ñaar bi nga déggee ne xale yi daal dinañuy génn àdduna lan nga yëg. dama paralysé bu ma déggee xale yi kii nañ ku ma njëkk a tasel mu ne ma xale yi de wàcc nañ dama paralysé mënatuma dox mënatuma wax ma xam ni ñàkk dafa metti nag surtout ñàkk doom ñàkk aka metti waaw démb kam moom nelaw ma ba bër set te xam naa ni seen yaay it nelawu ma waaye seen yaay it nelawul man damay dégg bur bi guddi sax ma ni bëreet ma yërndu ci palanteer bi sama borom kër nee na ma da nga mës a yërndu tase ak jinne lu ma dégg xale bur bi xale il faut ma yërndu ma xool lan la ma xool mu ni sa fit bii da nga mës a ñii xale yi ñoo lay rey te su ma lalee sama basang fii xaaral ba si kanam tuuti boo leen ñëwoon fekk ma lal basang fee xale yëpp dañuy ñëw wër ñi mën leen kaay la ma lebal leen ñi mën leen ku gagné ci football bi ñi mën leen ku nekk ma lay poser question waaw. ñu gis ne mbir yu mel nii aussi bu amee ñu si bëri dañuy dut baaraamu tuuma ñi nga xamante ni ñoo di waajur yi yow en tant que koo xamante ni aussi kilifa nga. nit du jur doomam sàggane ko ba mu dee baaraamu tuuma moom. njaboot moom su defee dara su dara xewee dañu wax rek yaay sàggan yaay sàgganul de yaay sàgganul surtout yaay mos ngeen gis yaay bu bañ doomam wala yaay ko sàgganee doomam man bi ma nekkee yaay toll ci nekk yaay sama doom du génn mbedd su ma tëddee nelaw dama dindi sama musóor ma takk sama tànk doom ñu tëdd ndax dañ may xas ñu naa ma dangaa bëgg a doom da ngay yàq doom waaw da ngay yàq sët yi ku romb fii toog leen fi tanta si di leen yàq rek waaw man loolu laa xam xale muuminu yàlla la xale xamul dara te xale ku mu topp rek soo xoolee am na lu nekk si moom xale xamul dara xale bégal rek kuy bégal xale yàlla bégal la li ngay gis ni képp kuy bégal xale si yéen yàlla dana ko bégal képp kuy suturaal xale yàlla dana ko suturaal ndax yàlla nit ku am sutura la bëgg nit ku am sutura la bëgg waaw nit ku am sutura la bëgg yàlla nañu yàlla oto bi tam ci gox bi la dëkk man xaw ma sax borom oto bi wax dëgg yàlla xaw ma borom oto bi xaw ma mécanicien bu yor oto bi wax dëgg yàlla damaa ñëw rek gis oto bu ñuul la mu ngi gaare xaw ma borom oto parce que dëkkeewu ma côté boobu côté bii laa dëkkee damay jaar foofu sax
damay jaar foofu sax parce que foofu dañ kii xale yi dañ doon am choc chaque jour man ma ñu dem mairie ñu ne mairie nañ ñu dimbali ñu defar kii waaye dañoo yàkkamti mairie ñu corriger defaral suñu bopp doo daal waaw ñun fii lay sàggan amul fii dañoo organiser wu ba nga xam ne gisoo li ma la waxoon démb immeuble bu nekk am na ñeenti délégué kii di dem nii ci délégué yi la bokk kii ci délégué yi la bokk waaw kër gu immeuble boo gis fii am na ñeenti délégué boo xam ne da koy surveiller borom mbalit bi bu ñëwee fekk mbalit bi désordre nawul sax délégué yi ñooy summi seen mbubb sol seen i tubay ñëw defar mbalit bi raxas pôle yi defar ba mu set ñu teg kon ñu ngi sant yàlla di sant chef de quartier bi nga xam ne dafay former ay délégué am te lépp lu fi xew délégué yi dugal ci seen lox kon délégué itam ñu ngi leen di ñaanal yàlla yal na leen yàlla may jàmm may leen sutura ñu ngi dagaan yàlla daal yal nañ ko yàlla yemaleel fii de moom du ñàkk waaye nag yal nañ ko yàlla yemaleel parce que ci yaay yi aussi tey lan lay nekk yaay yi ñu toppatoo xale yi rek ñaax rek ñu toppatoo xale yi xale moominu yàlla la xale mooy àdduna xale mooy réew waaw xale mooy réew su xale baaxee réew baax na bu xale bonee réew bon na xale mooy réew nañu toppatoo seen doom yi toppatoo seen doom yi man fi may toog ni xale bu solul daal sax dama lay wax dellu seen kër nga sol daal ku wàcc solul daal sax bu ma yërndoo mu ni meer baa ngi foofu dañuy dellu soli daal waaw ma ñaax leen rek kenn du jur bañ waaye maa ngi leen di gën a ñaax rek yéen itam yàlla guddal seen pat jërë ngeen jëf